xar bii la Adamo may. Adamo moo ma may xar bi. Adamo gis naa sama xar. Adamo yàlla guddal fan. rang. alors mbokk internet Univers Info TV yéen a ko gisandoo ki ñu jàkkaarloo la Sénégal di wër la àddina di wër Samba. rang muy majji sénégalais yi maa ngi nii. Adamo moom may xar bi. waaw da nga ko si génn waale xar bi Adamo moo ma ko may. kon sénégalais yi maa leen di bége di leen ñaanal jàmm yàlla jàmm wàcc seen kaw yéen sénégalais yëpp. maa leen wax ne Samba Ka moom yéen a koy encourage di ko gën a yokk fit parce que gis naa jàppale bi daal maa leen ñaanal yàlla na la yàlla defal jàmm maa leen wax rang. attends mais Samba man lan moo ma jaaxal yow dëkk bi nga nekk nan nga def ba découvrir TikTok kan moo la découvrir loo TikTok. waaw TikTok nag ki ma suma ménagère bi ma àndal nii moo tax mu gën see sawar sax. waaw moo tax moo ubbi TikTok man dama njëkkoon ubbi compte TikTok mois de mai. léegi may dawal ba am ay yu bëri daal ñu bloqué compte boobu. léegi après si laa wax ne comme que bloqué nag naa ubbiwaat rek xool li yàlla dogal rek ma xam ne noonu. ma ubbiwaat kon gis nga li yàlla suñu borom def. jërë ngeen jëf mais ci 2 semaines nga maîtriser réew mi loolu lan la lay def. waaw dama koy sant damay xam ne du si man rek si mbiru yàlla la. yàlla fu mu la parce que lii man musuma ko yaakaar ndax danga ma jox micro may wax. kon lii damay jàppeen rek mbir suñ borom la. suñ borom moo ma naroon jaarale fii la ma naroon jaarale fii la war a jaar man Samba kon du ma ko bañ du ma ko naqarlu du ma ko lii dama koy sant yàlla suñ borom. di sant sumay fan si xam ne ñoo may bégal. waaw sa fan si mais rang bi lan moo tax nga choisir rang ci affaire yëpp te rang bi dafa am cas bu ci nekk. waaw rang bi nag moom wax naa ko léegi si plateau bi rang bi dafa am lu ko waral. rang bi li ko waral ndax moom àgguguñ si. dama koy denc bu ñuy àgg si rek moo tekkale lan ma war a rang. yow nga jël rangu jàmbur naan dafa am lu ko waral. déet du rang jàmbur man sama rang bopp laa xam moom rang boppam la yor man rang muy majji laa si boole. waaw rang muy majji di naan attaay bisaab. dinaa attaay bisaab en tout cas moom dafa bëri coow te dafa réew moom du ma sax wax ay waxam moom maa ngi moom defuñu nenn maa ngi moom mais ñu gis ni aussi ñëw nga ci réew mi ñëw nga biir Dakar di def ay émission yu bari fu ne nga fay wër succès boobu noonu naka nga ko nar a dundee ndax am na ñu jaaroon ci yoon bi nga xam ne moom lañ jaar mais après amul finition yow ban jàngat nga nar a am ci loolu. waaw kana di sant yàlla di sant nit ñi rek di sant waa Dakar rek. parce que fii dëkkub teraanga la. Dakar Njaay moom ku ko xam nañ dëkku teraanga la. ñu bëgg seen bopp lañ. fii góor ñi jigéen ñëpp a bëgg seen bopp. kon di leen ñaanal rek yàlla wàcce jàmm seen kaw. ñu gën maa jàppale parce que da ngeen may gën a yokk fit rek. parce que mosuma ñeme micro. tey ñeme naa micro kon si yéen la. maa leen wax rang muy gaaw. rang muy gaaw mais sa soxna yi parce que dañu dégg ñu ni ñaari soxna nga am loolu lu wér la wala ay ci mbalag yi nii rek lay demee. waaw ñaari soxna laa yor dëgg la kenn ki dafa nekk seen kër waaye sama ñaareel bi nag moom laa nekkal. lu mu seen kër. kenn ki dama ka takk fii ak ñaari weer mu dem seen kër léegi si laa takkaat keneen mu ñëw waaw waaye nag moom dafa dem seen kër rek toog bañ ñëwati waaye nag ba tey sama soxnal parce que faseegu ma. Mor nag nañoo xamante ne ku dem këram kooku sayatoo moom di. waaye sama soxnal parce que mënut am beneen jëkkër. parce que bàyyeeguma ko. est-ce que mën naa am beneen jëkkër. non mënul nekk. voilà loolu moo tax nag ma ne la sama soxna. moo tax may wax aaw ak ñaareel. mais baa du gën a mer parce que bu gisee sa complicité yak Maam Jaara tamit. non loolu waru ko xam nga dafa am olof lu mu wax ku muñu doo muñ waaw ku muñ. léegi moom nag dafa xaaru luy lépp. da ko si xaaru li Maam Jaara xaar moom da ko si nangur xaar. parce que man bu ma la nëbbut benn at laa ceetal ñaari jabar benn. ci benn at nga teetal ñaar champion nga. waaw parce que kee dafa dem rek ma siisu takkaat keneen indi ko si kër gi muy Maam Jaara Buso. Maam Jaara Buso borom Porokhane. borom Porokhane mais moom dégg naa dafa fiir de. waaw fiir na moom fiir na parce que fiir na daal musulaa indil problème. waaw parce que keroog rek moo si mujj génne na sama yére yu bees yëpp mu génnee ko si biti sànni waaw waaye may naxante rek bu mu nekkaat Maam Jaara mu nekkoon. lu waral loolu. waaw parce que dama defoon faute. parce que dafa am xale bu jigéen bu ma doon waxal téléphone mu dégg waa bi nag mu tax ko mu ne ñii bokk si fan si quoi kii moom bokk si fan si rek mu génne yéen sànni. xanaa dafa am na ma doon wax xale bu jigéen bi. waaw maanaam dafa dégg wolin téléphone bi rek. da ngaa jàdd koñ. waaw da ngaa jàdd koñ si gàttal. très bien damaa jàdd koñ lu wér damaa jàdd koñ. mais léegi ñu wax ci li nga xamante ne mooy sàmm bi. yow yaa ngi dem di sàmmi ba tey wala da ngaa arrêté. damaa jël sàmm
damaa jël sàmm mu may sàmmal ngoon bu ñëwaatee mooy filmer kar yi waaw def samay TikTok di nga féetewoo TikTok bi yow ñaata vidéo par jour waaw am na commentaire yi ñuy wax ay par weer vidéo la par 100 vidéo la waaye man moom xaw ma ñaata vidéo parce que damay door rek fu ma ko lii rek gisee loo xam ne war naa mën a lii rek ma door ko sa ban vidéo moo la gën a neex ci vidéo yi nga def man sama vidéo yëpp daal ñoo ma neex parce que mënu ma wax ne bii moom ma si gën a neex waaw parce que neex na ñëpp vidéo yi ma def yëpp neex na nit ñi waaye bi ma gën a marqué nax man mooy bi ma defal chauffeur camion bi waaw boobu moom kaw na ma lii tuuti daal gis nañ la bi ngay ñëw ci oto bi yaa ngi teg sa Wally Seck yow dafa mel ni Wally Seck sa fan si la waaw Wally sama fan si la sama fan si jabar la parce que sama jabar bu si jabar Wally bi sax ak doomi Wally bi da koy lii si TikTok mu ngi koy lii def ko jël ko téléphone def ko si biir TikTok bi mu ngi ko arrêté ko daal mu ngi seetaan sax suur Wally moom suñu Wally la waaw ñun dañ ko bëgg man li ma ko njëkk a bëgg moom la soo am bi mu génnee woon koobe yi boobu laa njëkk a jàpp koobe yi naka nga si jàpp ci koobe yi waaw koobe yi soo bi dafa am lu waral man moo jàpp moo lii koobe yi dafa boobu ñu ngi doxaan ma sama benn morom bi ñuy wax Baara ñu ngi doxaan benn xale bi jigéen léegi ñu tuddee ñu koobe yi nag waaw si soo Wally bi lañ ko jël loxo lii mu tuddee ñu koobe yi moo tax man ma bëgg Wally nag kon nangu nga ne yow kooba nga non duma nangu kooba duma kooba moom duma koob si tol noonu rek dina ma lay marqué alxuraan mais dañuy gis benn cicatrice bu doy waar buy nekk sa cou bi nii cicatrice boobu est-ce que mën nga si ñëwal waaw cicatrice bi cat la rek parce que coow bu bare man dama yor moto laa yor di dawal léegi benn suur maa ngi yor comme kaala bi may dawal di dem gasaan di seeti waa gasaan pour TikTok foofu si marché bi mooy fi sareet yu bari nekk waaw léegi bi ma liyee nag si la kaala bi rot dugg si ceen bi mu duggee foofu nag moto bi si la ma daane léegi waaw gàllaaj bi ma lii ndomb bi ma yoroon buum bi moo ma def nii ma waral ma am cicatrice yow da ngaa mooy de waaw dama mooy waaye sant yàlla lu waroon am kenn mënu si dara rek dëgg la sant yàlla la dëgg la sa digganteeg Adamo ñu bari dañ koy ŋàññi ci ni muy doxaleeg ni muy def yow Adamo ñëw nekk sa xarit est-ce que loolu yow amul dara loo xamante ne yaa ngi ciy am ay xel ñaar ak yooyu duma si am xel ñaar parce que nit parce que Adamo dañ maa boole moom vidéo yu bari yooyu nga wax dafa am ñu koy awaaye message di ko wax Paul bi doo xam moom mu ngi awaaye vidéo yu bari nangam kii doo ko saaka waaw waaye moom deful noonu parce que man si comptam laa abonné d'accord si compte Adamo kon loolu moo tax ma gën koo jàpp loolu moo tax ma gën ko parce que mënoon naa topp nit ñi liñ koy wax mu def ko waaye deful loolu da lay wax ne TikTok kenn moomu ko dëgg la amut pël amut olof amut naar amut tukulóor ñëpp ko bokk bàyyi leen pël bi mu doxal lii la wax commentaire yi waaw loolu rafet na de mais tiktokeur yi jël nga seen buzz bi de ba gars yi duñ la fexel waaw kana du buzz bi man yàlla moo ma ko jox rek du man maa ko jox sama bopp parce que